Salut chers membres, abonnés, continuez-vous davantage à abonner sur BFB officiel. question bi jot moo nekk nan ngay def ba tijji compte Facebook ndax gaa yu bari dañuy laaj naka ngay def ba tijji compte Facebook ndax ñu bari dañuy perdre seen compte Facebook te xamuñu lan moo tax ñuy perdre seen compte Facebook amaana niñ ko tijjee moo baaxul moo tax tey les producteurs de groupe BFB officiel dañoo ñëw di leen wan naka ngeen di def ba tijji seen compte Facebook avec sécurité. maanaam da nga koy tijji avec sécurité pour vidéo bi gaaw dañuy dem directement sur tijji compte bi pour nga tijji compte bi premièrement da ngay dem sur Facebook boo demee sur Facebook ba pare da ngay ñëw ba fii ñu bind la créer un compte fii nii ngay ñëw boo demee foofu ba pare fii da ngay ñëw ba fii ñu defal la suivant gii ngay ñëw soo bësee suivant ba pare fii da lay bindal prénom moo nekk yow lan mooy sa tur après yow fii da ngay def sa tur fekk yow da nga tudd Xaadim nga def Xaadim noo mën di tudd rek moom ngay def sa tur ñun nañu tànn Xaadim après nga ñëw ba fii ñu bindal la nom de famille nag boo ko déggee moo nekk sa sant maanaam yow naka nga sant su fekkee Fall nga sant su fekkee Diop yaa xam noo sant rek sa sant nga fiy def ñun nañ tànn Fall soo tànnee Fall ba pare fii da ngay bës suivant gii ngay bës boo ko tànnee pare fii da lay defal sa numéro automatiquement bi nekk sa téléphone su fekkee bii moo nekk sa numéro téléphone après yow da ngay bës suivant automatiquement day jàll. après fii da lay laaj sa date de naissance fii nag da ngay tànn sa date de naissance fii nii ngay tànn sa date de naissance après ñun dañuy tànn le 2e mois l'an 2000 soo tànnee li ngay tànn ba pare fii da ngay bës suivant soo bësee suivant ba pare fii da ngay bës homme ndax ñun góor lañ moo tax mais su fekkee yow góor nga da ngay bës homme su fekkee jigéen la tamit day bës femme su fekkee da ngaa bañ kenn xam la ba xam yow góor nga wala jigéen da ngay bës personnalisé soo bësee personnalisé kenn du xam ba xam yow góor nga wala jigéen après ngeen bës homme soo bësee homme ba pare fii da la laaj sa mot de passe c'est-à-dire nga créer benn mot de passe boo xam te ni day ëpp 6 chiffres maximum. fii boo defee sa mot de passe ba pare après da ngay bës inscription après fii gis ngeen ñu leen enregistrer les informations de votre compte après fii da ngay bës ok mën nañoo wax ni sa compte mi ngi commencé à tijjeeku yooyu. après fii mooy laaj ba xam ban email nga bëgg a choisir après fii yaay xool sa email bu la neex ñun suñu 3 email yi nekk suñu téléphone bi ngi nii su fekkee yéen da ngeen bëgg a ajouter benn email fii ngeen di bës après ñun nañ ajouter benn email après fii da lay envoyer benn code de validation bi sa numéro bi nga def. après fii gis ngeen numéro baa ngi nii envoyé nañ la ko après ngeen bës ok
kon fii gis ngeen ñu bind leen bienvenue sur Facebook Khadim, c'est-à-dire compte bi ko moom moo tudd Khadim moo tax ñu bind leen bienvenue sur Facebook Khadim. Après ngeen bës ok, après ngeen bës ignorer. loolu ñeex tamit ngeen def seen profil, ajouter une photo. foofu ngay bës fekk da ngaa bëgg a def sa profil Facebook, mais ñu loolu intéressé wuñu moo tax dañuy bës ignorer. Après ngeen bës ignorer. Après fii mën nañu wax seen compte Facebook tijjeeku na. tey question bi jot moo nekk nan ngay def ba boo fàtte sa mot de passe Facebook nga récupérer ko, c'est-à-dire yow ngay tëjji sa compte ba egsi si mot de passe bi yow nga fàtte mot de passe ba nga defoon. tey les producteurs de groupe BFB officiel loolu lañ leen indi, maanaam boo fàtte sa mot de passe naka ngay def ba tijjiwaat sa Facebook. ndax gars yu bëri dañuy tijji Facebook mu yàgg rek après ñoom ñu fàtte seen mot de passe, buñ ko fàttee duñ ko mën a tijjiwaat. moo tax tey ñu indi leen loolu ndax gars yu bëri dañuy laaj question boobu. mais avant ñu commencer dañ leen a bëggoon a wax mise à jour WhatsApp yu bees yi. su fekkee da nga ko bëgg da ngay dem ci suuf description vidéo bii ngay seetaan di nga fa gis lien téléchargement bi. soo ko gisee da lay yóbbu directement ci télécharge bi, après ngeen télécharge ko pour bu fàttee sa mot de passe Facebook naka ngay def ba récupérer ko. pour loolu mën a ne premièrement da ngay dem sur Facebook, bu demee sur Facebook ba pare fii da ngay ñëw ba fii mu defal la mot de passe oublié parce que suñ mot de passe lañu fàtte. après da nga ñëw ba fii ñu bind la mot de passe oublié. boo ko defee ba pare fii dalay laaj sa numéro de téléphone. lu neexat tamit fii mën na la laaj sa adresse bi nga ko tijjewoon. adresse bi nga ko tijjewoon moo gën a gaaw, mais ñun nañ tànn numéro de téléphone bi ndax moo gën a efficace. mais bu la neex tamit nga ñëw ci mooy seen compte bi ngeen ko tijjee woon day dem automatiquement. après fii ngeen def seen numéro de téléphone bi ngeen ko tijjee woon nag, numéro bi ngeen defoon bi ngeen tijji numéro bi ngeen defoon moom ngeen di defaat. boo leen defee seen numéro de téléphone ba pare fii da ngeen ni bës ok. après fii recharge na bu pare yaa ngi seen bi mu xoolee ci numéro bi génne na benn turu Facebook mi ngi nekk Khadim Diop mi ngi nii. mais pour ngeen mën a jàll ndax wóoru ndax Facebook day détecté ñi nga xam ci ni dañuy pirater Facebook, moo tax fii ñu indi la Khadim Diop. su fekkee bien yow la nag après ñoom dañ la mën a bàyyi nga jàll. après fii da ngay bës continuer. su bësee continuer bu pare fii danañ la envoyer benn code de validation. kon gis ngeen code bi ñëw na day jàll automatiquement. fii nag bu ñëwee da lay laaj de garder ma session active, c'est-à-dire yow nga connecté directement sans nga bloquer kenn ñuy connecté sa Facebook. fekkee da nga bëgg a bloquer ñi nga xam ci ni dañuy connecté sa compte Facebook fii nga ñëw ma déconnecter tous les autres appareils, c'est-à-dire yeneen appareil yëpp bépp appareil boo xam ci ni bokkut ak sa appareil bii ngay connecté da koy dindi. day dindi compte bi automatiquement ci moom. après ñun dañ bës garder ma session active, c'est-à-dire man kese ma jàll bañ a bloqué kenn si yeneen appareil. après ngeen bës continuer. après fii da laaj ngeen créer beneen nouveau mot de passe bu bees, mais teewul sa compte bi nga amoon moom ngay ambale. ndax bu fàtte sa mot de passe xamoo sa mot de passe force nga changer sa mot de passe pour nga mën a xam bu bees bii ngay tijjiwaat. fii dañu changer mot de passe. après fii da ngeen di bës continuer. après fii mi ngi lay jox benn conseil
mi naan la notez votre mot de passe, c'est-à-dire fii da ngay sa mot de passe bi nee na nga jëm ko jàpp bu baax ngeen jàpp ko baax pour ngeen bañ koo fàttewaal. Après fii da ngay bës ok. foofu boobu bësee ok ba pare après fii da lay wax nga tànn sa profil bu la neexee tamit mën nga bañ a tànn sa profil après ngeen bës ignorer après ngeen bës pas maintenant. kon fii mën nañoo wax ni seen Facebook tijjekuwaat. ñoo ngi leen di ñaan bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal jaajëf. tey question bi jot moo nekk nan ngay def ba kenn du mën a jël sa numéro ci sa Facebook ndax ñu bari dañuy jékki-jékki rek di la woo jékki-jékki rek di la envoyer ay message te amaana joxo leen seen numéro amaana dañ ko jëlee ci sa compte Facebook ndax ñu bari léegi dañuy jël sa numéro ci sa Facebook sans vos permissions te duñu am sa permission maanaam numéro boobu day nekk ci sa Facebook dinañ leen wan naka ngay def ba gis numéro boobu après dinañ leen wan naka ngay def ba dindi ko pour loolu mën a ne da ngay dugg ci Facebook boo duggee ci Facebook dañuy dem ci benn Facebook jàmboor wan leen numéro bi fan lay nekk après ñu wan leen naka ngay def ba daal di dindi numéro boobu pour nga gis numéro bi da nga ñëw ci WhatsApp bu kenn comme nañ ñëw ci kii Baye Glace Sakho nañ ñëw ci moom ñëw nañ ci moom après fii dañuy ñëw ba fi ñu bind la plus d'informations sur ce nom sur Baye Glace après fii gis ngeen coordonnées mi ngi nii 76 nangam te kii xamuñu ko nii la demee après kii da jël sa numéro daal lay woo te lii c'est très dangereux wóorul après lii fekk da nga ko bëgg a dindi dañuy génn boo génnee da ngay ñëw ba fi ñu defal la les 3 barres horizontales yi ngay ñëw boo ko ñëwee da ngay wàcc ba fi ñu defal la paramètres foofu ngay ñëw boo fi ñëwee ba pare fii da ngay wàcc ba fi ñu bindal la confidentialité foofu ngay ñëw bu ñëwee foofu da ngay bës paramètres de confidentialité foofu ngay bës soo ko bësee fii yëpp ay option la mais dinañ ci def ay vidéo yu bari pour wan leen bu nekk lan lay jaxin après da ngay ñëw ba fii ñu bindal la qui peut vous trouver à l'aide du numéro de téléphone que vous avez fourni après fii da nga koy appuyer pour nga mën a dindi lool fii boo duggee gis nañ 4 options muy la fii boo ñëwee automatiquement da ngay fekk tout le monde mu nekk ñëpp la koy partager comme fii gis ngeen tout le monde nekk moo tax tout le monde peut voir mon numéro de téléphone lii moo tax ñëpp da gis sama numéro de téléphone mais su fekkee da ngaa bañ kenn gis ko da ngay ñëw ba fi ñu bind la mois unique avant loolu dañuy expliquer benn par benn bu ci topp mu nekk amis et leurs amis comme ça boo ko defee amis et leurs amis képp koo xam ci ni sa ami la ami boobu tamit képp koo xam ci ni amem la moom tamit lépp dañu mën a gis ñoom ñëpp dañu mën a gis sa numéro de téléphone mais su fekkee fii ami moo nekk képp koo xam ci ni dafa abonné ci yow képp koo xam ci ni dafa abonné ci yow nga abonné ci moom loolu mooy ami su fekkee foofu nga ko def say ami kese ya mën a gis sa numéro de téléphone mais su fekkee fii ci suuf mooy unique foofu moo nekk man kese may gis sama numéro de téléphone keneen du ko gis kon ñun dañuy ni conseillé ngeen def mois unique
foofu ngeen di bës su leen ko bësee instant bi mën nañoo wax képp koo xam ci dugg na ci Facebook li wax sa numéro de téléphone du ko gis du gis sa numéro ndax sa numéro de téléphone danga kaa def mois unique moo nekk man kase loolu lu am solo la ndax ñu bari dañuy jékki-jékki rek jël sa numéro de téléphone sans vos permissions. C'est la raison pour laquelle on a fait cette vidéo. FB officiel vide, c'est-à-dire moo nekk dara nekkul ci album bi nga créé bu pare pour nga def ci ay photo pour nga sauvegarder ci ay photo dañ ciy cliquer. C'est vrai kon ñëw na comme fii gis ngeen benn photo profil kese ngeen di gis seulement loolu la bindal. Après da ngay bës sur paramètre bës nga sur paramètre ba pare fii bind na la information personnelle mooy ci kaw fii mu bind la information personnelle fi ngay dugg comme gis ngeen dugg nañ ci information personnelle fii mu bind la général moo nekk tout kon instant bi suñu tur lañ bëgg a changer da ngay ñëw ba fi ñu bind la non comme instant bi dugg nañ ci non ba pare après nooy def fii gis nga ñu bind la pré. après nga daal di bés touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal jaajëf.